Yeesu faj na nit ku loxoom làggi. Am beneen bés Yeesu dugaat ci jàngu bi fekk amoon na fa nit ku loxoom làggi. am na fa nag ay pharisien ñuy xool Yeesu ba xam ndax dina ko faj ci bésub noflaay bi ngir ñu mën ko tuumaal. Yeesu ne ku loxoom làggi, jógal taxaw ci kanam ñépp. noonu Yeesu ne leen, lan moo jaadu, ñu def ko bésub noflaay bi lu baax mbaa lu bon, ñu musal nit mbaa ñu rey nit? waaye ñu ne cell. ci kaw loolu Yeesu xool leen ak mer am naqar ndax seen xol bu fat. ba noppi mu ne nit ki, tàllalal sa loxo. nit ki tàllal ko loxoom daldi wér péng. sa saasa nag pharisien ñi génn daldi gise ak ñi farak buur Erod bi ngir fexe ko reylu. mbooloo mu bare topp na Yeesu. gannaaw loolu Yeesu ak ay taalibeem jóge fa jëm dex ga. fekk mbooloo mu mag mu jóge diwaanu Galile topp ko. te it nit ñu bare dégg la mu def. ñu ñëw ci moom jóge diwaanu Yude ak dëkku Yerusalem, ca diwaanu Idum, ca gannaaw dexu Yordan ak ci wàlli Tiir ak Sidon. booba nag Yeesu faj na ñu bari ba mbooleem ñi am mi jàngoro di ko song ngir laal ko. noonu Yeesu wax ay taalibeem ñu wutal ko gaal ngir mbooloo mi bañ ko buux. fekk booba képp ku rab jàpp ku ko gis daanu sa kanamam di yuuxu naan, yaa di doomu Yàlla. waaye Yeesu gëdd rab yi bu wér ngir ñu bañ ko siiwal. Yeesu tànn na fukki ndaw yi ak ñaar. gannaaw loolu Yeesu yéeg ci tund wi woo ñi ko neex ñu daldi ñëw ci moom. noonu mu tànn ci fukk ak ñaar tuddee leen ay ndawam ngir ñu ànd ak moom te mu yónni leen ñu wëri ji. mu joxale leen sañ-sañu dàq ay rab. fukk ak ñaar ñi la tànn: Simon mi tudd Pierre, Sak doomu Sebede ak Yowaana mi mu bokkal ndey ak baay, ñoom ñi mu woowee Boaneses, maanaam ñi aytal ni dënnu gi, Andare ak Filip, Bartelemi ak Macë, Toma ak Sak doomu Alf, Tàdd ak Simon mi bokk ca mbooloo ma ñu tuddee ñi farlu ci moom seen réew, ak Yuda Iskariyo mi nara war Yeesu. ku sosal xelu Yàlla mi. am beneen bés Yeesu ñëwaat ca kër ga. te mbooloo mu bari dajaloowaat fa ba tax mënuñu lekk sax. bi ko ay bokkam déggee nag ñu ñëw ngir jàpp ci ko naan dafa tàggoo ak sagoom. te it xutbakat ya jóge Yerusalem ne Belzebul jàpp na ko, ci kàttanu buuru rab yi lay dàqee rab yi. noonu Yeesu woo leen wax ak ñoom ci léeb ne leen, naka la seytaane mën a dàqee seytaane? réew mu xeex boppam du mën a yàgg, te kër gu xeex boppam du mën a yàgg. bu seytaane nag jógee ba xeex boppam, xaajali ko dikkal na ko te du mën a yàgg waaye dina tas. su fi amee nit ku bari doole, naka la kenn mën a duggee ci këram nangu alalam? xanaa dafay jëkk yeew ku bari doole ka ba noppi door a toj këram gépp. ci dëgg maa ngi leen koy wax, lépp des na ko baal nit ñi, muy bàkkaar muy sosal, yàlla wu mu mën a doon. waaye kuy sosal xel mu sell mi desu ko baal mukk, gàddu na bàkkaar ba faw. Yeesu wax na loolu ndaxte neewoon nañu rab jàpp na ko. ndeyu Yeesu ak ay rakkam. noonu ndeyu Yeesu ak ay rakkam ñëw ñu taxaw ci biti yónnee woo ko. fekk boobu mbooloo nga toog wër ko. ñu ne ko nag, sa yaay ak say rakk ñu ngi taxaw ci biti di la laaj. waaye Yeesu ne leen, kan mooy sama ndey, ñan ñooy samay rakk? noonu mu xool ñi ko wër naan, sama yaay ak sama rakk ngi, ndaxte kuy def coobare Yàlla kooku mooy sama rakk ak sama jigéen ak sama ndey.